asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Afrique ñu ngi leen a siyaar baax da leen nuyu baax a baax soo gisee nuyu bi soo gisee rek xamal ne mën a pàccaat ñoo ànd quoi ñi ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne ni yaa ngi saxoo di abonné saa su nekk wala ngay seetaan suñu nekk ci Doomi Saloum TV rek ñu ngi leen nuyu baax da la siyaar baax wala ñaanal jàmm nag bu baax a baax di wax na nag ñu abonné gut dem leen abonné ma amul fay de gis nga ku si abonné wut ku nekk damaa yebal pàccaat mu ñëw jël sa téléphone abonné la bàyyi foos walal mu neex la mu naqari la xam nga pàccaat nag tey daf na lu rëy fi ñu daan àndat fii mu la ñu ñetteel am na loo ko def tey danga ko nax yónni ko ñu def benn programme balaa bay ñëw ndax kooku xam nga rek mooy loolu you know tey moom ñëpp tey moom lu ñu neex la ñuy ruubee lu ñu neex la ñuy wax tey moom ñoom moom réew mi lu ñu neex la ñuy def fu ñu neex la ñuy dugg xam nga tey moom gars yi mooy loolu ñu ngi indi yenn affaire yu garaaw sax xam nga rek lu si dëkk bi xam nga lu si dëkk bi moom soo déggee lu si dëkk bi rek xam nga mu nekk si diggante góor ak jigéen nekkee itam si ne si diggante góor ak jigéen mu nekk si diggante jëkkër ak jabar xam nga ba si célibataire sax ba si jànq ji sax ñoom it bokk neen you know loo xam mooy tollaay réew mi rek non jeex na yaa ko wax nag non xam nga rek mooy loolu quoi xam nga Sénégal dafa toll foo xam ne nii gars yi xam nga mooy loolu foog ñu wax foog ñu génnee lu nekk si biir ci kër yi gars yi génnee ko si mbedd mi ñëpp gis ko xam nga lu ñu dund métti na lool góor ñi lu ñu dund métti na jigéen ñi ñu dund métti na lu ñëpp war a nekk si bànneex xam nga diggante bànneex soo gisee ñu ne ñëpp war a nekk si bànneex rek mu ngi njëkk si diggante jëkkër ak jabar xam nga diggante jëkkër ak jabar ak gars yi su nee si bànneex rek kër gi day neex ñoo yor kër gi quoi kon jigéen ñi ngi leen a njaaraamal yéen ñu yor kër gi di góorgóorlu si njaboot ji ak seen jëkkër yi yeneen affaire yi dëkkandoor yi ñu ngi siyaar ñëpp di béggee ñëpp pàccaat nag xam nga ne moom du ma leen wax naa nag kii mooy pàccaat wala kii mooy pàccaat moom daay présenté foofu war ngeen ko xam bu baax a baax kii moom xam nga ndaanaan la ci biit ndaanaan yi ndaanaan nga wax la gars yi kontaan ci yow gars yi di leen bëggee rek xam nga comme ni ko Passa waxee rek émission bi tey moom incha allah day jàll tey dina neex day neex quoi day neex incha allah noonu lay demee quoi noonu lay demee mais di kontaan ci yow bu baax a baax day remercié maa la gën a kontaan sa ibi bi naa sa trop mooy loolu si waa yoo xanaa tey mu ñëw dafa daw mais nag tey moom du bokk quoi tey émission dañuy sàcc ñi rek tàngal nga ko yónni tàngal nga ko yónni ku dem tey lu neex ñu def quoi day jàll incha allah bëgg tàngal béggee nga nag yow nag da nga bàyyi tàngal bi nag ngay yónnee noonu la waaw xam nga ne mooy loolu quoi magam jëmu soo toogee ku yónni tàngal ndax ko sax gars yi mooy loolu kontaan ci yow waaye man leen siyaar baax nag di béggee ñëpp di béggee képp koo xam ne ni yaa ngi saxoo di seetaan waa Doomi Saloum TV xam nga Doomi Saloum TV moom soo déggee xam nga ñëpp si bokk quoi xam nga ñëpp ko bokk muy mag ñeen ndaw ñi góor ñi jigéen ñëpp ñoo moom Doomi Saloum TV ku dugg rek sa kër nga dugg quoi xam nga mooy loolu waaw tey moom gars yi fu ñuy njëkkee xam nga rek diggante góor ak jigéen diggante góor ak jigéen wala diggante jëkkër ak jabar xam nga góor nu mu war a mën a yoree jabar quoi nu mu war a mën a yoree jigéen xam nga jigéen góor guñ yaakaar mu si yow yaakaar rek duñ la may jabar xam nga wala goo xam ne yaakaar na ne yow mi mënoo yor jigéen rek duñ la may jigéen xam nga kon su ndee may la jigéen xam nga nan nga war a mën a téye mën a téye ko jigéen gi ba xam nga rek ku gis xam nga xam ne kii mu ci sëy xam nga mu jama doon neexut a xam xool jigéen rek xam ne mu ci sëy wala nekkul sëy ndax nu ñuy dundee la quoi xam nga loolu dafa nu ñuy Sénégal nu muy doxee temps yi mënoo xàmme ku ne sëy ak ku nekkul sëy ak jànq wala jeeg mënoo ko xàmme ndax ñëpp jamono benn yoon bi leen jaar xam nga ñëpp boo ko bëgg-bëgg jigéen jeeg ji lu mu bëgg moom la jànq ji bëgg xam nga lu jeeg ji nekk amaana sax man ne wax ne jànq jàng si xam nga moo loolu lépp nag fii laa xewee si Doomi Saloum TV waaw léegi affaire boobu yow noo gisee Sénégal affaire boobu noonu nu ko gars yi di dundee xam nga comme ni ma dundee Sénégal ni ma gisee Sénégal ni muy doxee comme affaire yi say diggante jëkkër ak jabar li ma jàpp rek mooy à chaque fois dañoo war am jàmm quoi yaa ngi dégg parce que sëy bu amul jàmm du neex parfois nga dugg si kër goo xamante ne da nga gis jëkkër ak jabar chaque jour ñoom ñaar xuloo ko xeex te loolu dafa bëri Sénégal gars yi dañoo wax ñu ne jamono dafa yàqu parce que li ko waral mooy adduna bi léegi dafa doy waar jigéen ñi léegi sëyituñ góor ñi léegi maanaam pour ñu yor seen jabar problème la waaw pàccaat dagoma la comme jamono dafa yàqu dama dégg Sénégal yi Afrique ñu bëri ñaa jamono dafa yàqu est-ce que jamono moo yàqu wala ñu ñoo yàqu waaw parce que jamono moom nit la rek nit moo koy changé quoi yaa ngi dégg maanaam nit mooy changé jamono rek waaw moo tax affaire ji xaw a doy war quoi à chaque fois mooy loolu mais nit ñi il faut que ñuy comprendre yaa ngi dégg ngay comprendre jëkkër ji jabar ji di la comprendre après sëy bi day neex waaw lan lu gars yi di wax sax la mbëggeel dafa xat xam nga laal dafa xat te ñaa ñu bëggante wu mën nañ ci bokk ñaa ñu bëggante rek kese ñoo si mën a bokk quoi ndax lal su nekkee 2 mètres leen wax su nekk 1 mètre doo ko romb kon foofu jàmm kese ma fa war a mën a am parce que dama mën a sax parce que dama am benn sëriñ bu muy dégg mi faral di wax mu ne jëkkër ak jabar waruñoo tëdd lal bu yaatu lal bu ndaw lañu war a tëdd parce que jamono dafa yàqu mérande bu amoo kii tëdd ci pegg bi kii tëdd ci pegg bi mën nañu dem ba set diñu laalante yaa ngi dégg
waaw mais bu dee lal bu ndaw la bu ñu tëddee nii ñu ñaan kii laal kii bu yàggee il faut dana am ko xaw ko moroom. waaw kooku ko am xam-xam la quoi mooy mu laa wan na la ñaan ñi dañ war a booloo. waaw voilà xam nga soo nekkee booloo. ku la seen. nga nit mën nga seen fee ni ki ñoom ñaar ñu booloo da ngaa jàpp ne kenn la. waaw suñu xaajoo rek da nga xam ne lii ñaar la. donc waaw dana neex a xaajale. waaye koo dem kër goo dem gis ñu booloo nekk benn. neexu da xaajale. xam nga ñaar lii nii loxo la tey soo naree xaajale baaraam yii nii. mën na nekk lu garaaw la waaye suñu defee nii soo ko xaajale yi ngay def rek. bu nekk dem yoonam xam nga. jigéen nag noonu la war a mën a mel ak jëkkëram si kër xam nga te célibataire yi jamono toon nii mooy loolu xale yu góor yi amagul jabar quoi xam nga ñu ngi dund ñoom it dund boo xam ne soo leen gisee doo leen xàmmee borom jëkkër yi est-ce que yow loolu noonu damay dégg loolu est-ce que yow loolu carrément gëm nga ne loolu am la. bon waaw loolu de réew mi moom instant yi dafa changé quoi xale yu góor yi moom léegi moom mën naa wax ne maanaam dañuy siwarante ak jigéen ñi yaa ngi dégg mais nag si jigéen ñi la quoi. wala lëkkalante bi daal. waaw maa wala lëkkalante quoi yaa ngi dégg nga gis koo xamante ni maam day wax takk jabar mais du takk jabar lu ko tee takk jabar jigéen ñi ma amoo connaissance bu ëpp moo tax à chaque fois yaa ngi am gel di seet yi dugg ci kër jàmbur mooy loolu xam nga yooyu yëpp maam bu fekkoon ne loolu yëpp defoo ko xam nga yaa ngi toog ko saa yi nii léegi-léegi gars yi tegal jabar mais fekk sa xel mu ngi nekk ci jigéen bi rek sa xel dina ci jabar parce que yow lépp loo bëgg boo demee dala koy defal yaa ngi dégg n'est-ce pas ba doon jabar loolu la ñuy am waaw yow mi nga xam ne amoo ko jabar bu dee yaa ngi am loolu est-ce que di nga takk jabar non doo ko takk loolu problème bi nag waaye nag xam nga encore maa ngi ñëwaat comme noonu rek fii laay xewee lu yaay di wax fii laay xewee damay gis xale góor yoo xam ne ni dangay xeeb jànq ji ne defee na lëkkalanteeg jeeg ji ndax dañ ne saako buñ teppi xama moo gën a neex a sàcc xama si buñ teppeegul yow loolu mooy lan saako buñ teppi ak buñ teppeegul lan loolu mooy lan loolu de moom xam nga rek li bara mooy bu dee jànqale nii maanaam jànqale nii dafay day xaw a métti quoi parce que day suraale man mii am naa ndaw sama ndaw du ma ko joxe yaa ngi day mais day suraale loolu quoi moo tax du mën a buur a joxe boobu am na ñu koy def nag mais nag rarement la yaa ngi day parce que bu dee ki nga xam ne dafa am jëkkër nii moom xam nga mooy loolu moom du sóoraal yooyu moom du sóoraal yooyu moo tax yal na ma yàlla baal mais fii dafay gisee yoo xamante ni wax dëgg yàlla maam à chaque fois yaa ngi ngénte mais heure la quoi loolu daal waaw mais doo comprendre doo xam voilà man loolu maa ngi dégg comme gars yi di wax ne comme jigéen bu am jëkkër bi da ngay dégg mu ne la affaire bi du jeex affaire bi du jeex du néewi te xam nga mooy loolu te mën nga ko joxe nga jógee fa ku la gis du xam ne yow mi joxe nga ko léegi xale jigéen ne dañuy gis yoo xam ne ni mu ngi denc ndawam naan man su ma joxee sama ndaw bu ne góor ba mu def ak man nangam xam nga ëllëg maa ngi sóoraale leneen wala mën naa romb nit mu xam ne man mi am lu jot si man ak nangam noonu loolu léegi jigéen ñu joxe seen bopp ba pare taxoon naan suñ defee dara si man bara su ma jógee nii xam nga ku ma gis du xam ne def nañ si man dara wala defuñ si man dara loolu léegi jéeg boobu lan nga koy wax yow non jéeg boobu moom kooku moom comme li ñu ko doon wax maanaam comme léegi moom comme sëy na nee ne moom su gunee góor ñëwee ànd ak moom ba pare su jógee dem su génnee kenn du xam ne ànd naa ak góor léegi loolu moom mu koy dund daf ne kenn du ko xam mu continuer si loolu léegi kooku lan nga koy wax non kooku moom loolu moom parce que bokk ci éducation sax waaw maanaam am jëkkër ba pare yaa ngi day beneen xale bi ko jéegoo fee ne ñëw ba pare war a jaar sa kaw non loolu c'est pas normal lu warul mën a nekk sax yaa ngi day yow li nga xam ne mu ngi ci yow ku sa jëkkër war a ko xam yaa ngi day mais nag li nga xam ni moom mu ngi ci yow léegi xale bu góor bi ñëw di ko jël pour ñaar sëy ngeen pour ñu mën ko xam si jeeg doo ko mën a xam bu dee si jànq la gars yi mën nañ ko xam mais bu dee si jeeg la moom boo mën a ni mën a ko xam parce que kooku moom li nga xam ne mooy ndaw dem na bu yàgg parce que am na jëkkër sëy naa jëkkëram ay yoon n'est-ce pas yaa ngi kon xale bu góor bu ñëwee de bu sëy ak moom kon loolu yow doo ko mën a xam doo mën a xam mais bu dee jànq la nga sëy moom da nga xam ne jànq bi nga amoon na ndaw mais ndawam nga dem na waaw Pathiat da ngay gis fan yi yaa ngi seetaan benn ñu dugal ko ci téléphone yi nit ñi di ko xoolaan xam nga jigéen ñuy futeeku ngay gis say xawra léegi est-ce que ñool bëgg nañ jëkkër est-ce que ñool dañ am jëkkër wala est-ce que ñool bëgg nañ jëkkër am njaboot ëllëg wala est-ce que ñool na ku fa dem est-ce que su amee jëkkër dañ fekk seen ndaw wala duñ ko ndax futeeku di sëy nit ñi da leen filma xam nga da leen wane temps yi mooy cool yi gis nga mooy cool yi non loolu moom dafa baaxul sax loolu moom dafa baaxul si ko amul jëkkër sax waxuma laa ki nga xam ne am nga jëkkër yaa ngi dégg yow am nga jëkkër ba pare tey mu leer na am nga jëkkër te yaa ngi ne ci vidéo te si vidéo bi fu ne mën na fa dem
yaa ngi dégg vidéo moom fu ne mën na fa dem mais yow boo ñëwee ba rek c'est ki nga xamante ni du sa jëkkër li nga yàgg sa jëkkër ko gis comprendre nga yaa ngi dégg wala dama gis temps yi Sénégal fii gars yi di suyee jaataan xam nga di def li nga xamante ni doxul xam nga di wane sa awra kii di wane def après vidéo yooyu yëpp bokk ci suyee jaataan yaa ngi dégg théâtre pour la pour yeete mais du affaire la xamadi loolu soo ko defee rek yow yeeteetoo affaire la xamadi ngay indi mais loolu waru am ci waaw loolu xam nga yow encore ba tey léegi yow jigéen ñi damay gis jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy te am lu leen métti seen kër ñu koy nëbbu di ko continuer ba kenn du ko xam nga gis encore am na jigéen boo xam ne ñu ngi sëy benn yoon mu leen ko def lu métti rek mu génn si mbedd mi weeje boppam ba weeje xale waa kër ak jëkkëram léegi ñaar ñoo noonu léegi moom lu ñu leen mën a wax ñoom ñaar li ñu mën a wax de mooy kii dafa am sutura kii amul sutura rek maanaam yàlla bu defee si yow sutura maanaam sa lépp sutura lay doon sa biir néeg sa biir néegu sëy naqar boo ci am lu métti yow ak yàlla rek ci ne xam waaw sama jiw am naa si koo xamante ni moom ko man xam naa ko bu baax maanaam naqar bi mu am kenn du ko yëg ci waa kër ga parce que li bare mooy mu ngi suturaal boppam di suturaal jëkkëram parfois mu am naqar bu métti mais nag loolu mooy jigéen néegu sëy yombul muñ la boo ci nekk da ngaa war a muñ naqar boo am muñ ko rek yaa ngi dégg nga xam ne lii bis lu métti day jeex est-ce que comprendre ba voilà mais jigéen warut ne fii ne xam nga affaire bi def na ma lii métti na ma il faut que ma jéem a waxoon non loolu est-ce que loolu nga jàpp ne da jàngee xut ko fu mu jógee jàngee xut ko kër baayam da fekkee am na ñoo xam ne nii seen yaay su nekkee muñ kat ngay gis muñ bi ñu def si yaay lu métti loo xam ne mu ngi koy muñ est-ce que nga jàpp ni kooku su demee sëy luñ ko mën a def lu nekk dana muñ ngir lu mu naan gis yaayam di muñ waaye su nekkee koo xam ne nii yaayam du laan muñ nag lu mu def yaayam rek mu taxaw sullee ko sàññee ko est-ce que kooku sëy mooy luñ ko def rek est-ce que mooy du def nii comme yaayam waaw dooguma la xam naa ne émission bi mi ngi waay jeex mais loolu moom loolu sans départ la si éducation yi la quoi am na koo xamante ni lu muy def noonu maam ci yaayam la ko gisee yaa ngi yaayam moo koy yaree noonu ba tax na ëllëg bu duggee ci néegu sëy loolu du ko def mais am na koo xam ne lenn ci yaayam mais yaayam du def ci moom éducation bu rafet moo tax bu duggee ci néegu sëy day métti yaa ngi dégg comme émission baa yi noonu xam naa ne après beneen yoon rek léegi tàggaloo waa Sénégal nga xamal leen ne waa Doomu Saloum TV ñoo nekk nii yaa ngi dégg bëgg na ñëpp kontaan bëgg nañ ngeen abonné nag abonné bu leen ko fàtte sànq li nga wax nag ku abonné wu dañu fekk sa kër jël sa téléphone caat mii laa yebal mu ñëw sa kër voilà jël téléphone bi abonné la Baye Foss da ngeen bàyyi xel nag na Doomu Saloum TV ñoo fi nekk te ñoo fay nekk rek ñoo fi nekkoon te ñoo fay nekkaat ba tey ngeen bàyyi ñu xel nag ñi ngi si biir de te xoolal lu nekk si biti lu nekk si biir lu nekk rek dañ ko génnee si biti ku am loo ak foo ko mën a nëbb lu nekk rek dañ ko def coxeet génne ko si mbedd mi ñëpp gis ko da leen ne yu baax da leen ñaanal yàlla bu baax yéen ñuy abonné fexe leen ngeen góorgóorlu abonné bi abonné bi oui ma abonné bi kontaan ok taw kontaan nañu bu baax a baax